dana nekk xaraamu di xaraam aqlan ci xel maanaam lépp loo xam ne lu système boobu nga xam ne mooy bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne lu dagal la rek boo xoolee ci xel mooy li gën a téy ci li war a nekk lépp lum ne lu xaraam la boo xoolee ci xel mooy li gën a bon ci li war a nekk fa hunaka atyabu ma yakunu xalaaluhu aqlan wa axbathu ma yakunu xaraam aqlan walxaadithaatu wa ma biha min xikmatin wa tanaawubi al-acwaami fal-acwaamu fa tasarrufaatu min ilaahin qaadirin id laa yafi bilxaadithaati kalaamu kon nag fajcal min al-ashyaai xawaka xibratan bi tafakkurin yadnu bihi al-ilmaam walxaadithaatu xew-xew yi wa ma biha ak la dana nekk ca min xikmatin ci xam-xamu njëriñ wa tanaawubul acwaami ak wuutuwante at yi fal acwaamu topp at yi fa tasarrufaatun ak soppandiku la min ilaahin tukkee ci buur qaadirin bay aji mën boppam bay aji mën dara ci lim fi teg qaadirin bay aji fees dell ak kattan dara tawut ko id ngir laa yëfi du matal kalaamun wax bil xaadisaati ci xew-xew yi lii xew ak la ca biiram moo xam ci espace la wala ci temps yépp soppandiku borom bi nga xam ne moom rekk am kattan te moom rekk a mën boo xamee ne nag moom rekk a am kattan moom rekk a mën nga delloo ko ci soppandikoom waaye ku ko nar a wax li xew yépp xel mënu koo jàpp sa kàllaammeñ di ko mën a wax kon nag nooy def mu ne fajal min al ashyaay defal ci yëf yi xadaka sa cër xibratan muy expérience fajal xadaka min al ashyaay xibratan bi tafakkurin ci xalaat yadunu góog dana jege bii ci moom al ilmaamu ak xam al ilmaamu activité intellectuelle boo xam ne dana jur érudition waaw dana ilmaamu ak mët ci xam savoir approfondi dans un domaine dans tous les domaines on peut dire waaw boo bëggee daal xam gu mët sëkk nee na fexe lu romb rek nga xalaat ca ba mu connecté la ak source bi waaw lu xew rek gis ca yàlla musiba la yiw la rëy na tuuti na guddi la bëccëg la lu mu rek na nga gis loxo yàlla ba tabaraka wa taala waaw fajal defal xadaka sa cër xibratan ci nët xibratan ci xam xibratan ci expérience bi tafakkurin ci xalaat gooy xalaat goo xam ne yaddunu dana jege bii ci mu al ilmaamu peegu xam al ilmaamu ak matuk xam al ilmaamu waaw min al ashyaay mu ne bul li ma la wax nii nag bu mu tax maanaam mu ngi tontu si moom Serigne Cheikh radiallahu anhu mi ngi anticiper question bi nga xam ne kii koy déglu bëgg na ko laaj ci maanaam li mu wax ne penseur yeeg philosophe yeeg nangam yépp seen jëf amul benn njëriñ boo koy set gu ñu mën a sukkandiku moom kot waaw amul benn njëriñ mu mel ni danga ko wax ne ko mais am na ñu fi jaaroon des grands penseurs des philosophes mu tudd leen xaar li nga tudd ci sa xel mu tuddal la ko mu ne maa muntaha suqraata wal mala'i l ula tabi'uhu illa gurbatun fahimaam maa muntaha suqraata ana luy daytalu suqraat mooy sokarat ana luy daytalam ana fu mujj wal mala'i l ula ak mbooloo mi nga xam ne tabi'uhu ñoo ko toppoon
ay la xurbatu lu dul muy ak tumuranke gu métti fa ximaamu topp dee wala maa muntaha suquraatu déet mujjug sokaraat wal malayil ula ak mbooloom nga xam ne tabiu toppoon nañ ko illa xurbatum seen mujj nekkut lu dul tumuranke xalaat ba futti fa ximaamu far dee rek te ba léegi amul lu ñu àdduna bi solution donte def nañ effort yu extraordinaire mu ne wa kada naka noonu Aflaatuunu Platon fii aaraihi ci ay xalaatam wa kadaaka Aflaatuunu fii aaraihi man naqdu xararahu wala al ibraamu wa kadaaka naka noonu Aflaatuun fii aaraihi ci ay xalaatam yu extraordinaire man naqdu déet examiner de manière critique xararahu bu koy goreel wala al ibraamu du caageen confirmation wala ànd gu mu ànd maanaam Aflaatoon critiquer une pensée wala benn philosophie wala ànd ca taxut mu gore terewut mu mujj fa Socrate ak ña àndoon ak moom mujj xurbatun fa ximaamu lu tax parce que wax yu dikkalut leen moo tax sa xam-xam lu mu bëri na nga def wax yu muy sa cislaay moo tax Sëriñ Cheikh ne man lam yaudda muhabbadan sallallahu alayhi wa sallam fi ilmihi fal ilmu fihi xasaaratun wa malaamu man lam yaudda ku limut muhammadan yonentu yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam fi ilmihi ci xamam fal ilmu xam-xamam lu mu bëri fiihi aji nekk la ca xasaaratun perte wa malaamun ak yaraange képp ku yonentu sallallahu alayhi wasallam du sa jàngalekat képp ku sa yonentu dul prophète ku yonentu sallallahu alayhi wasallam du képp ko xam ne du yonentu mooy sa professeur nee na sa xam-xam demal université bu la neex demal ci laboratoire yu la neex demal fu la neex ci centre de recherche yi gannaaw du yonantu mooy sa kilifa nee na sa xam-xam perte la laa jural yaraange moo la laa jural man lam yaud ku kontewul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ilmi ci xamam fal ilmu xam-xam fii ci moo fii fal ilmu xam-xam ba mu yore fii nekk na ca xasaaratun wa malaam salla alayhi llahu yal na yàlla julli ci moom kulla daqiqatin bépp minute bu romb rek na salaatu wa salaamu nekk ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam wa ala al ula ak ci ña nga xam ne sallu julli nañ alayhi ci moom waqaamoo tañ taxaw mu def jógee ci xayba nag jëm ci liltifaat ku mën a way la sidna Sëriñ Cheikh radiyallahu anhu waaye ku ndar képp luga al arabiya la bi asalibiha wa ma fiha min al badiiyaati waaw yal na ko yàlla gërëm nee na yaa ahkama thaqalayni ay yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow mi nga xam ne yaa gën a xereñ ci ñaari ndijji bopp yi muy nit ak jinne yaa ahkama thaqalayni yow mi nga xam ne yaa gën a sage yaa gën a xarala fii irshaadihi ci ni muy jubalee yaa man yow mi nga xam ne imaamu yaay njiit li kullil muhtadina ñaan ñépp ñu jub yow mi nga xam ne képp ku jub rek c'est que yaay ilimaanam moo tax mu jub yaa ahkama thaqalayni fi irshaadihi yaa man li kullil muhtadina imaamu yaa ahmadu almabuusu bilxaqi alladi xadaa alriqaabu ilayhi wal aqdaamu haadaa bi ruuxin minka laa bi dicaayatin inna addicaayata bidcatun wa dalaamu maa misluka alumaraau anta amiiruhum fi lxukmi aw fi shahrati alahraamu aka mën a woy ka ar radiallahu taala anhu wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam yaa ahkama thaqalayni yow mi gën a xarala ci
ñaari ndijji bopp yi fi ishaadihi ci jubalam yaa man yow mi nga xam ne yaay ki nga xam ne imaam nga li kullil muhtadina ñeel ñépp ñi jub yaa ahmadu yow yonentu yàlla ahmadu almabuusu yow mi ñu yebal bil xaq ci dëgg alladi dëgg gi nga xam ne xadaa toroxlu na ar riqaabu loosi ilayhi jëm ci moom wala aqdaamu ak ndëgu yi yow mi nga xam ne ñi nga xam ne kawe nañu ba mel ni baat suufi nañu ba mel ni tànk ñépp toroxlu nañ ñeel dëgg gi nga xam ne moom nga indi te haada li nga indi muy dëgg haada toroxlu gii mi ngi amee bi ruuxin ci dëgg min ko jógee ci yow laa bi diaayatin waaye du ak wooteeg propagande ndax inna diaayata propagande bidaatun bidaa la wa galaamu lëndëm la xamul fu mu jëm xamul fu mu taxaw yow laa wax ne maa misluka dédd mel ni yow maa misluka déddi la niru al umaraa buur yi ant yow kot yow kay amiruhum yaay seen buur maa misluka déddi mel ni yow al umaraa buur yi fil xukmi ci atte aw fi shuhrati déddi mel ni yow fi shuhrati ci yiw al ahraamu ci siw al ahraamu pyramide yi seetal loolu maa misluka déddi la niru al umaraa buur yi fil xukmi buur lu mu rëy lu mu am pouvoir jegewul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax moo boole pouvoiru adduna ak pouvoiru asamaan waaye tamit lu mbir ak lu nit ak lu mbindeef siiw jegewut la bu dee sax pyramide yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci mbindeef yi ndax foo xoolee ñu ne pyramide yi ñi di yéemu ca nañ mel ak la leen fi teg mu ne maa misluka déddi la niru al umaraa buur yi fil xukmi ci atte fil xukmi ci pouvoir anta yow amiroom yaay seen buur sallallahu alayhi wa sallam wa maa misluka déddi la niru fi shuhrati ci siiw al haraamu